ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne bindul lenn ngir fo, bindul lenn nit bàyyi ko ci neen. lum bind lu ne bàyyi na ko xel, lum bind lu ne ma ngi koy fuglu. yàlla mi nga xam ne moo ñu andil diina lislaam ngir suñu àdduna jag waaye ngir suñu alaaxira jag. yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ji te ab jaam waru koo bokkaaleek kenn, waru koo bokkaaleek lenn. yàlla mi nga xam ne jurul kenn juru ko, di saxal na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la di ndawam. yonent bi nga xam ne kuy woote ku ne jëme ci siraatul mustaqim mooy sa sang, mooy sa njiit sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi ñu bokk ragal yàlla, di fàttali ku ne, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne kenn ku nekk war naa yëg ne ab jaam la. kenn ku nekk war naa dund ci boppam dunduk jaamub yàlla, ci bu wéetee ak bu wéttili ko. waaye jaam bu nekkit am na melokaan yoo xam ne moom la yàlla bëgg jaam bu ne mel ko. bokk na ci melokaan yooyu sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax luy lor walla luy lore. lépp loo xam ne waxi caaxaan la nga wan ko gannaaw. bépp wax boo xam ne amul njariñ nga bañ koo wax te bañ a teew it fuñ koy waxe, ndax loolu dafa bokk ci melokaanu jullit yi nga xam ne suñu borom daf leen di tagg. li nga xam ne moo gën ci suñuy mbir, li nga xam ne moo ñu gën a mën a musal ci suñu diine ak suñu gëm yàlla, mooy ñu sàmm suñu làmmiñ ci lépp loo xam ne lu rafetul la, ci lépp loo xam ne nii lu ñaaw la. waaye kii man loolu mooy koo xam ne fexe na ba yeew làmmiñam, lu mu koy yeewee mooy buumuk sariya. am na wax yoo xam ne wax yu amul njariñ la, waaye nag wax yu yàqul dara la. wax bu fekkee na nga xam ne amul njariñ waaye loraange nekku ca it, la gën mooy nga bàyyi ko. ndax bokk na ci li nga xam ne mooy rafetal islaamu nit, lépp lu amul njariñ ci ay wax walla ay jëf mu sori ko. fu ñuy waxe lu amul njariñ nga jóg fa, fu ñuy waxe loo xam ne ni it wax ju baaxut la it nga fexe ba bañ koo déglu, bañ a fekkee fu ñu koy waxe. loolu day bokk na ci melokaanu jullit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne bokk na ci liy rafetal islaamu nit bàyyi lépp loo xam ne nii amul njariñ. boroom xam-xam yi ne xadis la bu rëy boo xam ne cosaan la ci wàllu yar bakkan, cosaan la it ci wàllu sellal bakkan, ci bépp manki waaye ci bépp caay-caay, waaye ci bépp wax boo xam ne nii amul njariñ la. muy wax ju gàtt waaye wax joo xam ne nii matale na lépp loo xam ne nii ndigal la, waaye matale na it lépp loo xam ne nii tere la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na juróom benn yëf yoo xam ne day yàq jëfi yiw. bokk na ci di soxlawoo ak di waxtaane ayib bi nit ñi, di waxtaane ayib yi nga xam ne moo nekk ci nit ñi. waaye itam sàggan ba sab xol wow ak lan bëgg àdduna ak ñàkk kersa ak yaatal ak ay maanaam guddal say mébét, lu ne ci àdduna nga bëgg koo moom, lu ne ci àdduna nga bëgg koo am. ak di tooñ koo xam ne bàyyiwuloo ko.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne boo gisee maanaam boo gisee ci sa bopp boo yégee ci sa bopp ne sab xol wow na nga seet ci sa bopp ne sawu yaram doye dina nga yëg ci sa bopp ne sa wërsëg néew na xamal ne bari nga lool looy wax ju amul njariñ ju yàlla gërëmut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ne ko nit nan lay def ba mucc mu ne ko da ngay téye sa làmmiñ fexe it sa jëfi yiw nga yaatal ko waaye foo toll it deel jooy say ñaawteef boo ko defee day da nga mucc ci àdduna kon téye sa làmmiñ mooy li nga xam ne dana musal nit ki ci ay gàllankoor yu bare yoo xam ne mën na koo gaar ci kanamam bari na musiba yoo xam ne ni judd na ci diggante ab famille musiba yoo xam ne judd na ci ab dëkk wala musiba yoo xam ne judd na ci am réew la ko sabab mooy wax ju ñaaw joo xam ne kenn def ko warul woon a wax kenn waru ko woon a tudd nit wax ko wala mu feeñal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñi ki ci gën a bari bàkkaar mooy ki ci gën a bari lu muy wax lu amul njariñ wala muy wax lu yoonam nekkut moo tax nit ñu baax ñi dañ daan wax ne booy wax bàyyi xel ne yàlla mi ngi lay déglu boo noppee bàyyil xel ne yàlla mi ngi lay xool muy loo xam ne ni alquran junj na ko ci ay barab yu bari ci téereem bi kon nit daal war naa sàmm làmmiñam war na ko wattu bu baax nit bari na lool lu ko làmmiñam di dugal ci ay musiba wala lu ko làmmiñam di dugal ci ay tiis wala lu ko làmmiñam di sababal ay nooneel goo xam day dox digganteem ak moroomi nit ñi kon nit aw làmmiñam daf ko war a yar ba mu yaru say waxit bala nga koy wax nga yar wax ja ba mu yaru nga door koy wax di seetit wax ji su ma ko waxee lan lay jur nga door koy wax bu fekkee ne mat naa wax bu fekkee ne mët ta wax nga bàyyi ko mbokk yi alquran mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi borom xam-xam yi nit ñu baax ñi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk wax na ci mbirum làmmiñ loo xam ne jar na daal nit ki téye làmmiñam nit ki sàmm làmmiñam nit ki wattu làmmiñam ba lam cay wax nekk wax joo xam ne nii wax ju waxu la bépp wax boo xam ne nii waxuwul nga bañ ko wax ci sa làmmiñ allahumma rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin rabbana atina fi dunya hasana wa fi alakhirati hasana wa qina adhaban nar yaghfiru llahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin